lu tax Seydina Ousmane ñu rendi ko. Seydina Ousmane sax rendi wuñ ko sax jaasi nag lañ ko cor bopp rendi wuñ ko li tax ñu rey ko itam nag rendi bi waa xam ngeen ne shaa'ir moom maanaam woykat moom lu mu gën a jubee rek lay wax Moussa ko wax na ci natt boobu naan gannaaw rasulullahi ak siddiqu la ñu rendi Ousmane dellu jëm Faaruq rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooki bir ma déglu leen ma gaawaan daw nañu kër ga arbaina yama wati atan lii doy na fecci war ma waaye kooku itam waxi waykat la naka noonu la waxee ne Yaxya na toog dootu am ci Sénégal ñoo yàgg jàpp xar jëmam ca ñaari gaal njuumte la Zakaria bàyyi Yaxya la ñu xar ñaari gaal waaye Yaxya dañ ko dagg boppam dañoo dagg boppam na ko noonu weneen yaay kii wuute yu bare ngi ci biir yaay njuumte daal yu bare ngi ci biir waaye Sidna Usmaan li waroon ñu rey koy lu leer la moo di ne li nga xamee ne radiyallahu anhu nekk na xalifa xam ngeen ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn fukki at ak ñett la bind ci àdduna dañ Sidna Abubakar juróom-benn fukki at ak ñett la bind ci àdduna dañ Sidna Omar juróom-benn fukki at ak ñett la bind ci àdduna xam ngeen ne ñoom ñëpp dañ leen a rey Sidna Usmaan dund na juróom-ñett fukki at ak lu topp wala maa yi wuute nañ ci li topp si juróom-ñett fukki yi dem na ba nga xam ne mag na nekk xam ne ne ku mag ba mag am na yu bari yoo xam ne dootoo ko mënati yu bari yoo xam ne dootoo ko mënati sa xol dana woyof lii tubaab bi wax faiblesse dana la dugg sa xel itam noonu Sidna Usmaan am na ci saxaaba yi yu bari yoo xam ne jëfe na ko te neexul maanaam ci ijtihaadam xëy na bu doon ñoom duñ jëfee noonu moo di ku mel ne ku ñu Abu Abdullah ibn Abi Sarh nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dàqoon boo xam ne kii nga xam ne dafa tuub boo xam ne dafa tuuboon ba noppi dellu murtad delluwaat ci yéefar yi dellu si tuubaat defaat ko yonente bi dàq ko bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu jógee bu dikkee ci Sidna Abubakar mu dàq ko Sidna Omar dàq ko Sidna Ousmane daal di koy nangu te itam ñi bokk ci kiiram kiir bu mu bokk ñi ci bokk la daan fal ay gouverneur maanaam ñi daan nekk ay waali wala ñooñu itam fu ñu yilif te am na ñu bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne ñu wormaal lañu nga xam ne daanañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaad nga xam ne ñu gisoon yonente bi ëllëg moom la ñu am darajee saxaaba ñooñu dañuy nekk ba tey ci dëkk yooyu waaye ñooñu yilif leen nekk gouverneur yi am ci ñi mu fal ñu tuumaal ne yàq nañu lu bari ci sha'airul diin am na ci koo xam ne tuumaal nañ ci ne jiite na julli fekk mu ngi màndi bi mu jullee ba julli gi mag mu bañ a sëlmal yokkaat beneen rakka bi mu yokkaat rakka boobu gees leen di leen bu leen soobee ma dolli leen maanaam mu dolli ak rakka yi loolu daal kuy mel ne kuy foyee daal diine ak yeneen yu bari xam ne daal ñooñu daal def nañ ko nekk na ci Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu bi nga xamee ne loolu xew na am na benn bis loolu moom taarix rek la dara di ne maanaam yore yu àdduna la rek daal Sayyidina Usmaan bi nga xamee ne ki nga xam ne moom la tegoon Misra xam nga ne moom nguuram lu yàgg la maanaam astafurlah xilaafaam lu yàgg la yàgg na lool waa Misra waa Iraq am na yu ñu contré yu ñu diingate gouverneur yi fa nekk ba ñëw nañu ñaari yoon ci Sidna Ousmane pour mu dindi ñooñu tegaat fa ñeneen Sidna Ousmane def ko bi ñu mujjee jógee Misra ñu ñëw wax Sidna Ousmane ne ko dañoo bëgg nga dindi ki nga fa teg ndax def na nii te am na keneen ku fa nekk koo xam ne moom la ñu gën a wóolu te moom la ñu gën a nawloo moom la ñu gën a doyloo muy Muhammad ibn Abubakar bi doomu Sidna Abubakar te jëpp radiyallahu anhu Sidna Ousmane dig na leen ne leen waaw danaa ko def waaye xam nga ne Sidna Ousmane Marwan ibn Hakam doomu bàyyi taxam moo nekkoon secrétaire am bi ñooñu dee dellu nag Marwan ibn Hakam dal di fab te bi nga xam ne antenne Sidna Ousmane ci nekk dal di bind leetar gouverneur boobu wan ko ne ñii ñëwoon di la jàmbat di la tawat ci ni ko mu arrêté day waxee ñu ñëwee da nga leen rey da nga dagg seen bopp da nga dagg seen tànk seen loxo da leen saat wékk leen ca kaw dégg nga daal di fab tàmpon Sidna Ousmane teg ca dégg nga daal di koy def ci benn xoqaat maanaam daal benn boîte bu ndaw jox ko benn xale mu nëbb ko yëkkati daal geenu gëléem bi yeew ko ci suuf xam ne kenn du ko gis waral xale ba gëléem ga boo demee nga jox ko waa ji maanaam gouverneur ba ca Misra bi muy demee nag daa ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon ci Sidna Ousmane ngir mu soppi mu wët ba si teg beneen gouverneur ñu seen ko muy dawal gëléem bi dawal boo xam ne daal ñu ne kii daal waxul jàmm ñu dogale ko jàpp ko bi ñu ko jàppee ñu ko ne ku la yónni léeg-léeg mu ne Sidna Ousmane léeg-léeg mu ne Marwan ñu daal di seet ñu ne ko lu mu la joxoon gàttal la dañu daal di def sawra maanaam daal ñoo rewal ci
daal di ñëw ba dina ak ci Ousmane ngir moom it dañ fa teg ñu jëlee fa teg fa keneen ñu daal di teg benn la dina bare ñu leen ci àddina bi tere comme ne dina ak dem na waxtaan ak moom daal moom dem na tuuti na mooy du naa dem daal moom xam naa xam ngeen ne daal ci naa ñu dem ko xalaat daal wax ci naa ñu nga du ma dugal ñu wax loo xam naa ñu ko wax bu mu gisee ñu def ci biir di ko yàq benn bi naa xam am yoo xam ne dina ko mën a yow nag daal ñu jàpp ne daal lépp ñu ne moom gën a xam waaye am na yoo xam ne man maa xamal sama bopp ndax maa jëm ba mbir mi naa ñu wàññi na ko ñu ko daan defee yoo xam ne nag ñooñu ne ma ñu jox Marwan ñu koy def ñu bañ ñu leen nag léegi daal ñu bëri nañ kër gi léegi bu kenn liggéey ci bopp wala ñam wala dara bu dëkk kër ci naaf man yooyu yàlla fi bëgg bëri dara moo ci daal ñu la rey ñu ngi ànd seen jaay ak yeneen xay yeneen kattan ci yëpp kat benn dëkk bu ne dara lu ko weer ak fukk fan ak juróom ñëpp ndox ci ñu ko ginnaaw man bi nga xam ne ci naa yooyu ci naa yi ñu wax yu bari ñu ne ko ñu fekk ko ko sant ko ñu daal dem ba xam ne nag léegi fekk am na ñu yebal naa dem dana nag dem naaw seen dana Abdoulaye na Abbas ñu aar ci naaw man mu xamee ne daal ñu dañu taxaw ci rey ko loolu nag di fekk ci biir kër gi naaw man ñu fekk di sànni kat yi ba jëm ñu naa ñu mbal ba jërëm ñu mbal ko ñu ne tey daal bu gën a xam ñu ñu teel daal di fekk na dara naa am nga xam ne ci loolu la bokk ñu bëggoon ñu ko doon am nag ñu leen loolu leen nit ñoo xam ne dañoo wër jaar ci gannaaw ko leen yëpp tapal ba kat ci naaw man mu jàngal ko ànd ñu jàng ko pour ko ñu baqara bi peut-être ci moom la ko la garab ñu am te moom ñu ko ci def moom donc ñu naaw ko ñu ak ci moom te ci dum ñu ko wàllu ñu def la ñu mëna day taxaw nga taxawaay boo xam ne ko sa bàyyi ñu doon dana ko naqari trop bu daal ñu bàyyi daal la moom leen di def daal yaat ci ñu ko ñu ko war jaay mag ñu dafa doon naa di def naan daal di taxaw ñu di ko aar ñu daggaale baaraam la jàmmoñ bi dal di yem dal ci naaw man baat dal di ko yem dal mu dal di daan ko téere di dal ko fa tam saari di dund nag pouvoir yooyu dal taxaw ci dëgg nag te ñu yóbbu ci naaw man tey ci bopp ñu bàyyi ko xam ne ci ñu ko denc dañoo mbàtt yaay ci gannaaw ko ñu dal di nëbbu moo tax boo demee mbàtt ñu ko ci guddi ci njëkk a jël rek dañ ko denc léegi sax na mu nga ko ko dugal ko ci biir mbàtt loolu mooy li nga xam ne moom la ñu rey ginnaaw naan Allah taala ñu sant daal lañ mën a xam